loxo ci la hijja kon lu màgg la bu mat di woor waaye fukki fan yu njëkk yi nañ ko daan waxee rek ëpp naa sàggane fukki fan yu mat a bàyyi xel ci yittewoo ko yow ki tey yittewoo suñu borom subhanahu wa taala ci di jaamu yàlla ci boolem jaamu yàlla yëpp dañuy wax ñetti xeeti xibaada yëpp xibaada xal bi yett mooy di tafakkur suñu borom di ko sant cantu xol di ko tuubalu xol tuuba xol nag mooy sa xol nga ci yëg ne yaa ngi def lu yëllu si digg sa borom subhanahu wa taala te bu la toppoon rek du gën ci yow cantu xol nag mooy nga yëg ne yaa ngi ferloo te daa nga joxe ci yàlla képp la bawoo te bu la toppoon du la ko jox loolu mooy cantu xol dafay nag la ca nag mooy jaamu yàlla ci wàllu làmmiñ yi mooy tudd yàlla yeeg sant yàlla ci làmmiñ ak it jéggul yàlla yeeg sàbbaal yàlla bàkk ko màggal ko kañ ko ci lu mel ne laa ilaha illa allah allahu akbar subhanallah alhamdulillah baat yi mel noonu astaghfirullah ay salatu ala nabi la jëm mooy jaamu yàlla yaram bépp koy attan ci lu julli yeeg woor yeeg nga xam ne yaram bépp koy yëg yatt yëpp nag lu ci mat yitte war a waaye li ñuy wax gaaf bu mu ñu dal gaaf nag weesuwul rek nit koo xam ne dafay farlu ci naafila yi bàyyi farata yi ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala kat ci benn hadiisul qudsi waxoon ne inna allaha ta'ala qaala man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wala in ista'aadani la u'izanna mooy bu tënku lool te yaatu lool te bëri ay njëriñ lool waaye nag bëri ay riwaay yu mu dikkee biir riwaay bi mu tudd nag tey moo dafa wax ne yént bi dane suñu borom nee na képp ku noonu sama waay ku noonu sama wali déclaré naa ko guerre man yàlla subhanahu wa taala loolu nag yàlla ci yàlla musal man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb dañ daa wax ne nag kon wilaya mooy nit ki ba amee wilaya amul cër ci yàlla képp ku ko noonu yaag yàlla koy digaale loolu nag la waral suñu borom defal lu wali yu mànde nga mu fes ñee dañ ko bind ci jëbi wala muy béjjënub jëb muy sax day bëgg koo gis rek loo sori sori maqaama jàppane wali min awliya illahi la suñu borom dala ko nëbbu rek boobaa kon ñëpp ngay sopp ñëpp ngay fonk ñëpp ngay wormaal ndax baña doo bokk te ñu yàllay songu guerre te mooy ña noonu wali yoom kon jëmmu joo gis rek te muy julli rek jàppane wali min awliya illahi la nga waggar ko wormaal ko fonk ko te yàlla tax seet ci moom yàlla dana tax nga mucc ci merum si moom subhanahu wa taala léegi nag suñu borom xamal ñu foofu yoon wi nit di jaar ba bokk ci awliyaullahi yi mu ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi ab jaam mënumaa jéem a jaamoo man yàlla nu ma gënal def li ma seet ba diggal ko ak li ma seet ba tere ko mu di ko baax loolu nag ku ne danga koy xool ci sa kër rek ñi nga am la nga gën a bëgg te diglu ko la nga gën a bañ nga tere ko mënuñ laa toppee nu la gënal respecté yooya la ngay diglu ñu di ko def la ngay tere ñu di ko bàyyi sooga nag seet yeneen yoo xam ne seen coobare bopp ci lañ cee dàkki seen bëgg waaye du bokk ci xel du bokk ci worma du bokk ci ragal nit mbaa rus ko sax nit rek mu digal la dara xam ne man nga ko nga ne ko fa ñukk dem di def leneen loo xam ne digal loo ko te ne ko sa mbégteeg sa bànneex laa cee dabu boobaa du ko saf moo tax yàlla wax ci xadis bi ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi ab jaam mënumaa jéem a wut a jege man yàlla mbaam mooy jéem a jaam moo da mooy gërëm loolu lu ma gënal def li ma ko digal bàyyi li ma koy tere waaye mu bañ caa yem nag wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil jaam bi nag bu xase ba man loolu sax ci ndigal yàlla yi di ko def bu julli jotee mu julli bu woor jotee mu woor bu xaj màkk jotee tam man ko bu def ko bu asaka jot amee lu asaka war mu di ko ca génne ginnaaw bu tuddee baat seede yi bu weeru ko jotee mu di ko woor loo mooy def ndigal yi bàyyi tere mooy lépp lu ñu lu xaraam la lu dëppoo lu yàlla gërëm la mu di ko moytu kem kàttanam soog caa teg lam caa ci naafila te mooy woor comme yu mel ni yi ñuy wax nga du farata boo ko wóorut kenn du la yedd waaye nga di ko woor ngir dàkk ngërëmal yàlla waxtu yi nga xam ne boo ci julliwut kenn du la yedd nga di ci julli ngir dàkk ngërëmal yàlla joxe gi nga xamee ne du farata ci yow nga di ko def di dàkk ngërëmal yàlla sellal sa diggante ak sa borom ci biir ak ci biti sellal sa diggante ak sa moromi jaam ñi ci biir ak ci biti yow mooy nawaafil yi léegi nag maanaam ren lépp lu yàlla santaana muy farata waxtu farata ci diw rek nga di ko def ngir dàkk ngërëmal yàlla kooku naafila la naafila yooyu nag la ne jaam bi du deñ di ko def ba ma bëgg ko man yàlla ba ma ko bëggee rek kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi damay doon noppam yuy déggee doon bëtam yuy gisee di loxam yi muy jàppe di tànkam yuy doxe lu mu bëgg bu ko ñaanee may ko lu mu ragal bu ko musul ko loolu nag nawaafil yooyu ñuy wute cër bii cërub loo def rek suñu borom fekk la ca loo bëgg suñu borom fekk la ca loo ragal suñu borom musul la ca cërub loolu bokk na yi nga fàkkoo yi ci gën a foor gën caa rëy mooy fan yu mag yi ñu nekk tey mu war a tàmbali suba ci alxames insha Allah taala kon lu ci waaye man ci wàllu sarax ci wàllu tudd yàlla ci wàllu dimbalante ci wàllu jéggulu yàlla ci wàllu julli ci sallallahu alayhi wasallam ci wàllu woor ko woor bëccëg naafila guddi yi ndax ñaar yëpp a màgg alxuraan moom wal fajr wa layaalin ashr la wax fukki guddi ya
diggante saa sam fukki bëccëg la wax loolu kon day wane ne bu ne guddi yi day yóbbaale bëccëg bu ne bëccëg day yóbbaale guddi yi kon guddi yi bëccëg yëpp maase foor yëpp maase màgg yëpp maase rëy kon nag ñu maase rek xam lu baax moom ku ne xam na ko te mooy tudd yàlla rek jaamu yàlla daal moom yaakaar na umpatul kenn fii mu ne kon nag bu jaam fexe ba moytu ci safaanee gi ñu tere na fexe ba tënku ci jaamu yàlla benn waxtam du neen booy dox jëm ci marché sax nee na subhanallah mbaa alhamdulillah mbaa la ilaha illallah wallahu akbar wala astaghfirullah wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin yu mel noonu jàng alxuraan ji noonu lu ci waay man rek ci fan yi daal nañ xam ne fan yi daal li ñuy wax ay promotion la ay bonus la maanaam daal lépp lu waaye daal def benn ci jamono di ca am benn mbaa fukk na yëg ne boo ko defee ci jamono ji te sellal dana ci am lu ëpp loolu lu ko kawe ndax fan yee màgge noonu moo toll noonu ñu gën cee góorgóor bu baax jàppalante ci bu baax suñu biir yërëmante ci di ci laayante bi di ci yeetante ndax bokk na ci yén sam bi mu ci daan def wax ne li nga xam ne fukki fan weeru koor yu mujj da ci daa yeete ay xaba ahlahu ku yeex a jóg sax moo daan xëpp am ndox ci kanam yooyu taamu na ko ci anam yi kon fexe bay soññante rek kenn ku ci nekk rek doon sabab buy tax sa nit sa dëkkandoo mbaa sa njaboot sa soxna mbaa sa doom mbaa sa borom kër yow jigéen ji yëpp nga bokk ci sabab ya koy tax a jaamu yàlla ci bis yi loolu am solo la te màgg ndax kat addaalu alal xayri ka faa'ili jëf ju baax moom boo ko tegtalee nit ki ngir yéene ko yiw yéene ko tuyaaba boo ko defee daga ci am tuyaaba ju tol ne jëm ci am yow moo ko tegtal addaalu alal xayri ka faa'ili yal nañu yàlla boole nangul suñu borom fekk nañu ko at yu bare bari te jéggal ñu boole suñu juumte yëpp ak suñu tëj ci suñu bàkkaar yëpp rek dayo ko ñoddul suñuy xool jëme ko ci la yàlla gërëm ba ñu xalaat mbaa ñu xeme mbaa ñu bëgg lenn lu dul yàlla gërëm duñ mën a def lenn lu dul yàlla gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh